ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين. اللهم انقلنا من ذل المعصية. sant yàlla suñu borom bu baax ginnaaw bi nga xamante ni egsi nañ fii nga xamante ni mooy kër ñoom Soxna Thiam keroog ba nu koy jël si nañ ko ci coono jël si nañ ko ci métit jël si nañ ko ci anam boo xamante ni li ñu ñor ci moom mooy sauver bakkanam ñu àgg ci biir ki nga xamante ni mooy magu yaayam wala rakku yaayam di Ramata toog fii des fi uuf njaboot gi ñu ànd ci biir. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك. اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. Soxna Ramata maa ngi lay ziar ba fekkuma leen ngeen tëdd. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي لساننا نورا naka kër gi yaa ngi waajal tabaski sérieux yow nooy waajalee tabaski bi man gisaguma fi xar da ngeen kañ ngeen gëj a tabaski daaw jënd ngeen xar bu mag yaa ngi dégg sa yaay naka yaram boo mbaa ma ngay tax macha allah Issa lan ngay ñaanal sa papa. yàlla ko yàlla xaari àjjana yàlla Seydina Muhammad reeral bàmmeel. lay ndeysaan dégg ngeen ko nee na li muy ñaanal papaam mooy yàlla na ko yàlla sama borom xare aljana yàlla na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru te woyofal bàmmeelam mu nekk xale boo xamante ni wax dëgg yàlla dégg ngeen ko bi ma ko laajee yaa ngi waajal tabaski mu ni waaw ma ne ko gisaguma fi xar amagu leen ko mu ni dañuy muñ ndeysaan ñu teel ko yar lool ci àdduna boo juddoo fekk sa yaay ñàkk fekk sa baay ñàkk fekk seen famille ñàkk noo def da ngay gore en général ñi gën a ñàkk boo seetee ngor ci ñoom nga koy fekk ndax dinañ am lu ñuy rus am lu ñuy jomm li gën a bari wallaay ndeysaan léeg-léeg nit dem jël alalu jàmbur du jikkoom waaye xëj na la mu bàyyi ca ginnaawam la mënatul tenir bàyyi sa yaay mu xiif bàyyi ko añul reerul te noonu la nar a fanaanoo te mbokk gi koo dem tàllal loxo mu xeeb la ngir lan la mu ñàkk a tax mooy tax léeg-léeg jeunes yi loolu di leen pousser ba ñuy dem bay jël alalu jàmbur gënalu leen waaye mënuñoo bàyyi seen wayjur ñuy fande ngir ñàkk lu ñu lekk ami mbokk tey ngay gis Sénégal ku feebar amul lu mu fajoo ñenn ci ay mbokkam di dajale lu nu ko dëjalee ay waay la ngeen di def ca dëj ya te ngeen koo ñëw def ci feebar bi jàpp ci ordonnance yi ngir mu woyof ñi feebar nañu leen di seeti te di leen nemmeeku jarul woo téléphone nañu soqi jéego ndax ku fi faatu ñëppay déplacé wu ñëw da nga naan moo ñii kan moo leen ko yëgal man daal loolu jaaxal na Issa ana sa rakk bi
nu mu tudd sax moom Ndey Njaay sa maam de xam naa namm nga mbaa seeti woon nga sa yaay man demoon naa fa benn yoon. kañ nga fay dellu man tabaski ba pare. buñ tabaskee ba pare nga fay dellu macha allah loolu dina nekk lu am solo de loolu de bu ko sa yaay déggee moom day sant bay fecc ay ca nañu laaj ki nga xamante ne mooy soxna Ramata moom tamit ñaari kàddu. Ramata maa ngi maa ngi lay nuyu bu baax. mbaa yaa ñu ngi si jàmm bu baax a baax. naka xale yi. xale yi ñu ngi si jàmm bu baax. dundeek ñoom gisuñu seen papa seen yaay nekk Ndakaaru ci feebar bu metti xanaa yërëm leen rek fexe ba amour bi ñu am ci seen yaay wala bi ñu am ci seen papa ñu bañ koo manqué ndax loolu la ma suñu borom sant loolu laa jàpp ne moom la ma yàlla sant ci ñoom te it maa ngi ci def sama kéem lay kàttan xëy na nag amour maternel ak amour paternel jafe na lool ngir nga remplacer ko waajur bi ci ay doomam wante nag man mën naa ne du ma ne mën naa ko remplacer da waaye ñu ngi may xool bëtu yaay xam naa ku ndaw ki ndey sax waxatuma tante yaay rek lay wax ndax yaa ngi dégg seen yaay ak feebar bi. waaw seen yaay maa ngi koy dégg samedi bi passé dem naa fa dima bële passé fa demee noo ko fekkee feebar baa ngi wàññeeku wala mu ngay gën a yokk. waaw mi ngi wàññeeku moom néew doole gi rek moo fa des te loolu xam naa chimio yi moo ko def ndax fii daf doon yëg metti chaque jour te foofu bi ma demee dëgg yàlla fépp ma dara metti ko fi laa fanaan ba bët set yëngatuwut ñu bi mu xëyee war a tuur ndox rek ak yooyu ci la jóg waaye dégg yëguma benn yoon mën dara metti na ma. nan la doon dundee ak feebar bi ci kër gi naanul garab demul hôpital ak fitna yeeg yooyu nu ko doon dundee. metti sànq rek la ma sama benn dëkkandoo di ma ko wax mun na Pape Niang teel maam Seex bi yëpp a koy sant yàlla seede na ko xale bi ci place bi mën na ko seede ndax demoon na ba nga xam ne kër gi nit ñi dañ ko doon daw ndax dama feebar bi moo tax ñu di ko daw mais ñeewante gi ñu ñeewante xale bi ak métti bi mu dëkkee ci am sago lool ba ñëpp seede ko ndax kenn musul léegi mun a daf ko daan muñaale dañ daan tëdd bu guddi ñu yeetante man ak sama yaay ñu jàpp toog fii julli jooy ba doyal ndax bugguñoo jooy sax ci bëccëg bi duñu gis ci amuñu woon benn solution mu nekk loo xamante ne lu metti waaye àdduna moom quand il y a la vie il y a toujours de l'espoir wax dëgg fa yàlla bonne volonté yaa ngi réagir ya nga cay jàpp lañ ca mën ba mu fi jóge léegi daraam manqué wul ci hôpital ba waaye daraam manqué wul tamit fii ci kër gi ci ginnaawam mi ngi ànd ak xel mu dalam wax dëgg yàlla tabaski nan nga koy waajalee yow ak xale yi. tabaski bi ñu ngi koy waajal ak xale yi di xaar yàlla ak it di la xaar te xam ne dina ñëw ndax dañoo gis ni ngay liggéeyee man su ma déggee wala ma gis sax kuy xarab Pape Niang daf may xaw a jaaxal ndax dëgg la nit ki yóbbu nga turam ci réseaux sociaux yi waaye turam boobu yaa ko yeggale foo xam ne mënu ko faa yeggale ndimbal bi ñu koy dimbale yaa ko jéebaane bañ mën koo dimbali ndax mënalul ko woon boppam kon kooku bu fekkente ne dara ci dereti góor mi ngi daw ci yaramam wóorul taxaw benn bis ak lu mën a rëq te xam ne nit moom matul te nit ku nekk dina juum nit day juum ci liggéeyam day juum ci léppam waaye nag du yoon ngay fàtte lu baax li mu la defal jël benn faute bu ndaw bu tuuti di ko jël di ko signalé di wax ni kii lii mooy jikkoom ak lii mooy jikkoom yaakaar naa loolu nekkul wàllu gor ñun de duñ ci mas a bokk ndax da nga ñoo jëlee foo xamante ni bii nag fu metti la fu tar fu tàng ci côté yëpp yaakaar naa isa dama naan ko sax léegi gis nga ak ni nga amee yaram bu leen gisee ak seen dund léegi ñuy dégganteeg seen yaay xam ne mi ngi tane dund bi ci kër gi manqué wul da nga may woo sax ma naan la fii dara manqué wu fi Pape korité noonu nga defoon ak ñoom ca bu la neexoon jël soxna yóbbu di faj na teggil naa leen benn sars ca koy duñ ko gëme ndax dinañ mën a daw suñu dépense mu neex mën a xarit waaye teewul dangaa jël sa loxo def ko ci kër gi di yónnee say dépense événement lépp ñun nag dañ lay sant ci di la bàyyee yàlla. alhamdulilah sant kala may mooy dolleeku waaye fàtte kala fal mooy folleeku wax dëgg fa yàlla bu àdduna yëpp di wax Pape Niang ku baax la te Pape Niang xëyul dégg benn yoon critique mën naa jàpp ni tegu na ca yoon wa fekk na am na lu des nattoo di kerkeraanu awliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiya àdduna nañu dem ba ci kanam ci la ñuy xam dëgg-dëgg kan mooy Pape Niang xam naa ni ñeent yi kenn duma ci fekk ci kaw suuf bu dul nattu mbaa ndogalu yàlla du dal ci sama kaw mukk ndax dama dëkk di moytu duma fen duma sàcc duma wor duma def lu ma xamul
lépp lu may def lu ma xam la yërmande gi ma am nag xëj na ci lañ may yabe waaye nañu dem rek ba ëllëg yombal xiyaam ba yàlla di fay wax bàyyi jëf li may def dama ko gëm li may def triché wu ma ci li may def dama ko bëgg li may def dama koy def à grand cœur ouvert te nag dara mënul tax ma bàyyi ko suma sëriñ ba Mawlana Cheikh Idrissa Diouf dafay faral di wax naan sëñ Pape ma ne ko waaw mu ne ma coowal mbott mënta tee gaynde naan ci déeg lu coow li bari du tee gaynde gi naan ci ndox mi kon nag àdduna nañ dem kenn du liggéeyal yàlla def lu baax ba am lu bon ba àdduna di tukki kenn du def lu baax ba am ca lu bon lu baax rek lay doon waaye ki bon nag moom moo bonu boppam xanaa ñu ñaanal ko yàlla mu soppi ko nul n'est parfait yàlla rek a dul juum ku juum te nangu njuumte gi ñu jéggal la te yàlla rek tax ku juum te nangu woo njuumte gi ñu ànd ak yow rek te yàlla tax ba fa ñu dox tuuti daañu xam fan la wànnent du mujjee ki gëtam li ci des duñu ko wax ñu daal di continuer kañ ngeen gëj a tabaski daaw tabaski nañ wante nag tabaski la boo xamante ni bii dañ naan suñ borom du ko nangu dañu lekk ndawal rek tax société la ndax bu la kiy joxee lii kiy jox la lii nga boole la sama yaay am def ca lu ma daw ci sama métier mu nii mu bari ma boole ca dinañ lekk ndawal ndax xale yi ñooy tax ndax xale xamut lu moroom moom gis mu gis ko ndax ndey rek sànq da koy wax xëy na ñàkkul dem na kër yi mu gis ñu yeew xaar tànt kañ la ñuy am xaar ma ne ko bu soobee yàlla dinañ am xaar incha allah rabbi dinañ am xaar. ndax bi nga xamante ne ndey mi ngi lay wax kañ la ñuy am xar ndax boobu da ngaa jënd xar wala dafa am foo yaakaar ne dinañ indi xar. jënduma ko dencuma lu ma ko jëndee mais yaakaar naa ci suñu borom ci ne dinañ ko am incha allah. yaakaar naa ci suñu borom ne danañ ko am yàlla suñu borom andil na la ko yaakaar ga nga yaakaaroon te muy dëgg yàlla sama borom du mës a tas sa yaakaar daañu ko indil léegi li nga xamante ni moom la ko yàlla sama borom cëralee moom ak njaboot gi ci tabaski social 2025 surprise lay doon nañu ànd ak yéen jëli li ko yàlla sama borom cëralee ci tabaski social 2025. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة وخير عملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم. ak saa yekkoon santat nañ yàlla suñu borom bu baax a baax bi nga xamante ni indil nañ soxna Thiam xar mi nga xamante ni moom la jox njabootam gii wax dëgg fa yàlla ki nga xamante ni mooy Issa sa yaay nee na xar mii moo la ko bégalee yow ak sa rakk ndey moo leen ko bégalee ngir ngeen tabaski ci jàmm. sa yaay nag nee na yamu ci nee na ma ngay tane bu baax a baax mu ne ma pap mu ne ko waaw mu ne ma soo demee xar mii joxal ma ko Issa nee ko ñoom laa ko jox ngir ñu tabaskee ko nee na mi ngi tane te fa mu nekk ma ngay tane bu baax a baax
mënul tabaski foofu ci jàmm te yéen tabaski wu leen moo tax mu jënd xar mi daal di ma koy jox ma ni ko ndax ci loolu ngay yem mu daal ciy teg 10 junni ni ma boo demee teg ko ci loxo Issa mooy sama taaw bi nga xamante ni bëgg naa ko lool ci sama biir xol fu moo nekk maa ngi koy ñaanal yàlla sama borom def ko mag Issa sa yaay moom lan nga koy ñaan. waaw may ñaan rek mu ñëw tane bu faal ñu ndax gis ñu ndey gis ñu baay moom man def ndey moom man def baay kon nag moom nag yal na ko def yàlla na ko wéral foofu ñu ko faal. yal na ko yàlla wéral uuf ñu uufaat ñu ay waay yàlla maa ngi lay ñaan yow mi buuru asamaan ak suuf maa ngi lay ñaan yow mi moom nit ñi jinne yi maa ngi lay ñaan yow mi nga xamante ni dara impossible ci sa kanam maa ngi lay ñaan lépp lu jaam ni mënta nekk yow rek yaa ko mën a nekkal maa ngi lay ñaan yàlla mi nga xamante ni mooy borom lépp ak fépp képp ak ñëpp lu am ak lu amagul yàllaay borom maa ngi lay ñaan nga rus xale bii ci yaayam jili ba may ko wér roof ko wér ba mu dellu siwaat uuf njabootam gii ndax dégg nga ni ko Issa waxe nee na mooy sunu ndey mooy sunu baay ndax amatuñu baay moom lañ fi dese moo tax ñu jël wàllu ndey ak baay yëpp jébbal ko di ko ñaanal yal na yàlla fëgg boppam delloo ko ak sa bopp lan ngay ñaanal ñi nga xamante ne ñooy bonne volonté yi soxna Ramata. li des ci seen loxo yàlla bu ci seen ordonnance génn yàlla yokk seen xéewal ndax bu fekkoonte ni ñi la ñëpp di def kenn du jaaxle ndax maa ngi fàttaliku année bi seen papa wàññeekoo tabaski boobu yaakaar naa boo moytuwul yàpp bi ñaar yoon lañ ci lekk sax ñetteeluñ ko ndax xar bi baaxul ndax am nañ naqar néew nañ doole te it mënoo di def naka su dul noonu te mënoo yor ay xale ci tabaski bi bi sama yaay demee dafa jënd xar bu jigéen di ko xar bi sax day dafa nekk xar bu mag waaye booba naqar bi nekk tiis bi xam naa tax na sax ba bi mu demee fexe na ba jëndit mais xamul sax li muy jënd mu tabaski bu metti bu naqari bi koy ñaanal yal na ko yàlla xare àjjana ci àtte ko ci yàlla waaye di ñaan tamit di ñaanal sama rakk ji lu mu am ci àddina fi mu toll nii ndax ku xamoon Rama gis ko mu lay romb di dem ak a ñëw wala nga gis ko ci réseaux sociaux yi te xam ma da nga xam ne nekkatuma lu sama rakk ji wér des si njabootam ji mu wér des si njabootam ndax mënuma koo remplacer ci ay doomam dinaa ci def lépp lu mu mën waaye amuru yaay ci doom dafa moom mu ñàkk papa kenn mënu koo remplacer yow nag li nga ci mën lépp yaa ngi koy def yaa ngi faj faju tubaab koo dégg muy yaakaar ne mën na ci dara rek yaa nga ci ba wéram ngi nekkoon ci sa loxo ba nëgg ñu ngi si njabootam yow ak ñi nga àndal ñi ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ndax soo yëkkate woon sa kàddu ca kenn joxu la dërëm nit loo bëgg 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 it du mën a loo def waaye ni mu demee du mu demee kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm ci li nga xam ne def nañ ko waa teenu maam Seex gii ñu nekkit ñoom dañoo jël cant beral na ko ndax demoon na ba koñ bii mënu fee yëngal dara ndax soxna mi nekk ci kër gi te kenn ku nekk day yaa ngi am yaakaar ci moom ndax tane na te tane na sax bu baax nag ñi ñaan di yàlla doon ba mu jóg ba del si uuf njabootam loolu mooy kàddu yi ki nga xamante ni mooy soxna Ramata mi nga xamante ni moo téye njaboot ki nga xamante ni moom la ko fi soxna dénk wax dëgg yàlla xiifuñu maruñu jaaxlewuñ jooyuñu seen ndey ja nekk ca Ndakaaru waaye jooyuñu seen baay ba tëdd ca aljanna wax dëgg fa yàlla ñu di leen sant rek bu baax di leen gërëm. Issa tey bu ñu demee ba jouru tabaski ñu daal di jël xar bi rendi ko da ngeen di lakk wala da ngeen di saaf wala da ngeen di tufe. ñun xamuñu si dara suñu yaay lañ bëgg mu ñibbisi bu ñibbisee luñ bëgg def nañ ko def. jërëjëf man fii laa mën a yam